c'est ces gens-là ko. Cheikh yow yaa indi sa waxtaan man kenn du ma yemale. non grand man doo ma yem non bul ma. ministre Ousmane Sonko xamal na Pape Djibril Fall que ne fu licenciement politique am rek ça veut dire que recrutement politique amoon na. su dee da ngeen tudd licenciement politique rek yéen a ko wax licenciement politique ça veut dire que recrutement politique amoon na. musoo xëy yow dem université musoo dem toog amphithéâtre musoo def TD xam nga TD ceebu jël. travaux dirigés droit musoo ko def nga bëgg ci wax yow man mën naa la wax ci Cour des comptes parce que Cour des comptes contrôlé nañ ma 6 mois waaye léegi nag bu ñu demee ba ñu am ay culuna médiatique. déjà non bàyyi ma yow may ma sama jàmm yow. ok grand je n'ai rien contre la personne de Kader. liggéeyandoo nañ mais Kader animateur la woon quoi. gis nga émission kii am boobu. dédicace bi muy maye di teg rimbi bu mbéy ngay fay rimbi dégg nga xam nga. naan waaw après kooku la ñu indi pour moom mu analyser. non je te dis quoi grand. beneen bi nag mooy man dama ko jàngat ci Ousmane Sonko nit la koo xam ne wax dëgg yàlla loo ko mënti reprocher il a le courage de ses idées. c'est-à-dire il ne se cache pas bi mu waxee li ñu wax ba pare dafa ne j'assume. ba pare wax ne ñi ni fi jàpp ñëpp amu ci kenn koo xam ne moom moo santaane nañ ko jàpp. yu ci bari sax daf koy yëg à travers la presse comme ni ñu koy yëgee ñun suñu bopp. wax nag ne à partir de maintenant nañu leer ne léegi tolérance zéro lay doon. ba pare ne j'assume. parce que li tax mu assumer boobu am solo. mooy Pape wax ko waxati ko la politique pénale. ci réew mi. du magistrat yi ñoo koy définir de. c'est le président de la république ak son gouvernement ñoom ñooy wax ne nii ak nii ak nii lañ bëgg mbir mi doxee. léegi nag waxu Ousmane Sonko ci suba dama cee def ñaar wala ñetti jàngat. bi ci njëkk mooy man gëm naa ne magistrat yi àtte ci réew mi. en tout cas depuis que Diomaye Faye est président. kenn waxatu leen àtte leen nii wala àtte na leen. man gëm naa ko lu tax. président de la république bu taxawee wax ne mënuñu def ay enquête am ñu épinglé ba pare justice di daagu. dégg nga wax bi. ça veut dire que ni man su fekkoon ne maa leen jox ay ordre dootuñu daagu. wax nañ bu yàgg c'est ça c'est vrai. tey jii le premier ministre ci boppam. wax ne nit mënta taxaw. saaga gor gu set wecc. parfois même mu nekk premier ministre wala mu nekk président wala mu nekk keneen wala mu nekk sax Pape Makhtar Diallo. saaga ko saaga yi tooy wax ko lu ko neex ñu yóbbu ko ci kanamu àttekat bi kooku ci boppam assumé li mu wax àttekat bàyyi ko mu ñibbi këram. mu ne loolu àttekat boobu def bu ñu ko defoon moom mu tëj ko def pour outrage à agent. à magistrat. dëgg la. ça veut dire quoi que ne su fekkoon moom premier ministre moo doon wax àttekat boobu àtteel nii. kooku du ñibbi këram. déedéet. et man loolu ça me rassure d'entendre ça. bu ñu bëggee de la qualité nañ def de la qualité. c'est ce qu'il faut maintenant li mu wax ni dëgg la grand. on prend des gens parce que ànduñu ak Sonko wala bañ nañu Sonko ñu indi leen dajale leen ñu am une conglomérat anti Sonko. c'est ça la vérité bu amee koo xamante ni li muy wax arrangé wul patron de presse bi ñu jël ko tegee ko nere. La liberté et l'indépendance, c'est d'abord personnel. C'est une affaire personnelle. Moi, je te dis, xool ma fii. billaay wallaay c'est une affaire personnelle. ku nangu nag ñu takkal la camisole wala ñu lay wommat wala ñu lay diri yow yaa ko def yaa ñàkk fayda parce que pour man li may wax man la engagé ma personne. nit ki ci loo mën a nekk. ñafeel ba sa liberté ak sa indépendance de penser na nga ko am. alors mi ngi noonu Cheikh ñu lay jaajëfal bu baax a baax mu nekk lu jàngat bu am solo par rapport ak aujourd'hui cette sortie. léegi nag il faut que les choses soient claires léegi il faut que chacun assume. non attends il faut que chacun assume. man pendant 8 ans je suis à la télé. Macky Sall nekk na fi. kenn mësuma dégg ci télé. kenn nit mënu koo wax. génn ci télé wax bu ñaaw. wala ma saaga doo ko dégg. à chaque fois su ma doon wax ay argument laa lay tegal. bi ñuy wax waru 3e mandat je sors la constitution. këru constitution tegal la. soo ma waxee mu indi le code des marchés publics su la neexee. mais qu'est-ce qui a changé entre temps. mais ce qui a changé. il y a une vague de chroniqueurs yoo xam ni itam jamono ji ñi ngi. waaw mais bon vous savez nag xam nga problème bi mooy. xam nga dëkk bi dem ku mu neex mën nga nekk journaliste il suffit nga yor sa téléphone xam nga da ngay gis ku ñu woo benn yoon ñaari yoon mu am kàddu bu mu wax mais aussi culture médiocrité ba pare dañu soxla am ay vues comprendre nga nit koo xamante ni amul xam-xam mais saaga rek la mën a mottali ko. la fin de la récréation bañ ko waree def dafa yàgg. Pape parce que man awma benn problème ci nit tànn ku ko neex ne dama koy défendre. awma benn problème ci ku toog ci média di wax lu la neex mais nañ ko teg rek ci ay teggin.
mais mënoo boole li ngay wax tegoo ko ci xam-xam tegoo ko ci am njàng ba pare boole ci ab arrogance bu mat sëkk. parfois da ngay déglu ay nit ñuy wax tu as l'impression que ñoom xamuñu ki ñuy tudd. lan la tekki en fait. xamuñu ko. ki ñuy tudd xamuñu sax dégg nañ ñu naan premier ministre président de la république mais xamuñu dëgg-dëgg lan la tekki sinon buñ ko xamoon tuuti. am na kàddu yoo xam ne duñu xalaat mukk di ko yëkkati di jëme ci ñoom. alors beneen bi nga xam ne jàngat naa ko ci waxu Ousmane Sonko également mooy. il nous dit quelque part que ni moom amul benn problème avec son ministre de la justice. parce que wax na ne dafa constater que depuis quelque temps opposition bi seen combat mooy défendre le ministre de la justice. mu ne boobu moom bàyyi leen ko parce que en fait mënul am problème. en réalité moom mooy kilifa ministre de la justice. moom moo naan ko la politique pénale nii lañ ko bëggee ak nii ak nii ak nii. loolu la ñu wax noonu. c'est les principes Sénégal nag dafay mel ne bu ñu rappeler les principes léegi. ñu ne non parce que Ousmane Sonko nangam wala parce que nguur gi ñoom ñoo waxoon ne du ñu dugg ci mbiru yoon mais les principes mooy. le premier ministre moom mooy kilifa wu ministre de la justice. ministre de la justice boobu day jël téléphone am di woo procureur. di wax ak moom ci lii di wax ak moom ci lee di wax ak moom ci lële. loolu mooy le principe. loolu la Ousmane Sonko rappelé tey. débat d'idées moi je suis pour la contradiction moi j'adore man c'est-à-dire bugguma man kese ma am sama xalaat. parce que man sama xalaat mën na baax mën na bañ a baax damay accepter maa ngi yow bokkuñu gis-gis war nañu mën a déggoo ci xam-xam ci ay idées man loolu laa gëm. mais des fois dañuy nangu suñu xalaat suñu wax ni que ni Cheikh xam-xam du rek ki jàng li nga xam ne que moo di français. non loolu ñoo xam ni waxuma jàng français jàng nañ leneen grand français amuñu benn expérience. non français du xam-xam je suis désolé français du xam-xam. maanaam ñu deful cité ñu toog ci banc yi. français c'est une langue non j'ai pas c'est que dama bëgg je veux pas d'amalgame. waaw xam nga tey Serigne Mboup. jaar na ci école àdduna jaar na ci daara ji. y a pas meilleur manager que Serigne Mboup. moi j'étais dans les écoles de management. Serigne Mboup il l'a pas fait dans la théorie il l'a fait dans la pratique. tey mu ngi nekk maire Kaolack. il sait s'entourer c'est pas un problème. Youssou Ndour jàngul bu sori il s'est entouré de bonnes personnes mais xam nga fi may waxee laa bëgg nga dégg ma Fall dafa. Pape Djibi Fall aw doo doyal si këma de tey këma bi la El Malick këma boobu këma moom xam naa ne moom baa ko jege woon non aw départ lan laa foree mu la këma xee moo njëkk a sax sell la mu la benn ful la xale yi la ànd ak bu ni aw une daal ànd ak màgget yi jiixal na de màgget yi ñaa jiixal mënuñaa fee ba duggaat si réew mi fii di benn màgget du dirigé pour lan màgget yi la dirigé sax nag aw guni ga ndaw te bu bàyyi ma ci tuñ ñun soxla ñu ay député yi la ma ci tuñ ñoo sonna si meleste gu ji safadi naa loolu nag daa safadi de këma yi ñu la këma rusal sa digg ginnaaw ñu ngi la këma rek di la xët rek xaawaye ñu xët la. bonjour membre gouvernement Sénégal waaw Pape Djibril demal toog et couper les micros waaw yéen te ngeen a gëm yàlla gisoo fan yi dama yeesalaat sama njëbbat ci mu sell mi barasel bi dama koo dencoon waaye dama koo génnewaat parce que wax dëgg yàlla man daal li ma bëggee poros gis naa ne daal des na léegi naa takk barasel bi pour mu gën a wóor ci man ne man sama bëgg ci poros day gën a yokk mu ngi noonu. waaye yéen waa boor bee li tax yéen ni réew mi doxee neexu leen ay waaye te ngeen ragal yàlla ci li ngeen nekk réew maa ngi dox ñoo ngi ci jàmm sama waañ wee pombiteeru korite ga ak soble ba ma nga fa honorable député Babacar Ndiaye moo ma yónnee saako soble jox ko chauffeur mu indi ko ba sama biir kër gi macha allah tubaar fakàlla boole ci nag yeneen waaw macha allah mu ngi noonu mu jaar ci yaayam ju baax ji lan laa doon wax sax Pape Djibril demal toog couper les micros yéen ni réew mi di doxee xanaa gisu leen ko courant bi yomb na ceeb wàññeeku na diwlin wàññeeku na soble am na pomme de terre am na ndugg waaye kan ngeen mës a gis 15 kilos ndugg léjum 15 kilos ndugg 14 kilos ndugg 5000 francs mas ngeen ko gis ci réew mi masta am ngi doog a am ci réew mi ay waay yàlla ngeen fi yàgg te wér président Diomaye yàlla na nga gudd fan président Ousmane Sonko mu sell mu gën mu rees mu baax ni Sonko yàppo yàlla na nga gën a wér yàlla na nga gudd fan ñoo ngi ci sa ginnaaw boo ne xonk nañu ne cooy boo ne ñuul nañu ne kooku affaire financement état bi nag yokkaat leen ko te ngeen jaarale ko ci transfert boo xamante ne maanaam ñëpp dañ ci am accessibilité
ñi bëgg a joxe yëpp joxe dégg nga pour mën a ngeen mën a bàyyi banque mondiale ak FMI ñun ñooy financé projet bi dégg ngeen waaw patriote moom ku nekk xam na leen ci kaño benn jour dajale nañ fi 333 millions waaye ba tey ndaw na laajaat leen rek ñu joxe mu ngeen fi gën a yàgg rek mu gën a baax waaw kay Pros yow doxalaat rek ñoo ngi sa ginnaaw loo wax noonu la ñii di wax nii comme ni nga ko waxee rek suñu taxawee yow nga taxaw ñun bu ñu ñëwee ñun danay sëpp jalañ ci sa kanam tëdd ne la jaar ci suñu kaw jaar xanaa neex na ñu ñooy say taalibe Sonko yaa doxalal loolu def baax na. Serigne Mboup il l'a pas fait dans la théorie il l'a fait dans la pratique tey mu ngi nekk maire Kaolack il sait s'entourer c'est pas un problème Youssou Ndour jàngul bu sori il s'est entouré de bonnes personnes mais xam nga fi may waxee laa bëgg nga dégg ma Fall dafa am ay sujets yoo xam c'est technique yow mi journaliste sax daf lay dal léeg-léeg marché public lan mooy marché public waaw kooku ab tailleur daa mën a ñëw di la expliquer luy marché public mais ñu waxtaan nag garab mën nga nekk cadre administration nga jàng ba am say diplôme te bu ñu la indee ci marché public doo ci xam dara tu sais pourquoi xam nga lu tax parce que c'est une science c'est du droit moi j'ai géré les marchés publics pendant 9 ans dans l'administration waaw góor rek ngay dégg biñ ma ko dénkee dafa ma jaral ma dem di ko jàngiwaat lu ma la wax ci marché public takkal téere parce que damaa dem ma jàngi ko grand na clair na leer parfois damay dégg dama doon toog ay journaliste sax ñu ne gré à gré ma ree marché gré à gré parce que xamuñ ni même dans le code des marchés publics xoolal fii gré à gré am na ci benn situation c'est encadré par la loi dafa am ay seuil am ay critères est-ce que vous avez compris est-ce que comprendre nga fi may waxe tey man ci wàllu santé su ma la ci waxee rek global laa la mën a wax mais est-ce que man mën naa werante nu ñu opérer nerf ma lay laaj donc il faut que ñu accepter que ci yenn domaines yi am na ñoo xam ni war Daouda Mine su waxee rek nga déglu ko jéemul xool fu far wala dara mais à chaque fois qu'il parle tu comprends nettement que Daouda Mine c'est ça son domaine. alors sûrement. waaw mais léegi nag bu ñu amee ay kuluna médiatique ñoo xamante ni ci Adji Sarr lañ nekkoon matin midi soir. ci lañ doon yëngu maay frère am. yor naa clé USB non defal naa c'est ces gens là ko. Cheikh yow yaa indi sa waxtaan man kenn du ma yemale. non grand man doo ma yem non bul ma dugal xoolal jarul sax ngeen may génn ay kanam ak ay yooyu man ça ne m'intéresse pas dama bëgg on discute directement. moo tax dem nga riigu ji demal nga riigu. Pape Djibril Fall sim caaxaan rek nga nekk yow xamoo nit ko sant Ndiaye kon da ngaa jàpp ni yow nii maanaam sa waay yow el xaaj non yow njaayeen bu ñàkk fayda doo ko dox ba tëg koo bët. question d'actualité lañ la wax man mu jàngul mi sax xam naa ne question d'actualité maanaam li tegu si actualité bi presse bi du actualité presse bi actualité bi mu am mooy dem fay impôt fay xaalisu sénégalais réew mi dox nga ñëw bëgg a porter combat bi di wax sa waxu dof yi ñun la maanaam ñëwal si question d'actualité bi nga bëgg a taxaw fi nga taxaw di pause dañ lay arrêté sa micro nga dem toog nekkal nit xeex bi ngay xeex amul njëriñ presse bi moomuñu réew mi quatrième pouvoir bi ñuy wax ñoom ñoo ko nommé seen bopp de ñun yëguñu ni sax presse am na ci réew mi ñun dañ leen a zappé presse bii dañ koo zappé bu yàgg nga ni da ngay porter combat presse bii ni ñun amaluñ ñu njariñ yàqum der wax lu dul dëgg kese nañ fi nekkee nañ dem fay impôt yi ngay porter xeex bii ni moo tax dem nga riigu ji demal nga riigu. wasalaam. waaye maa ngi leen nuyu baat leen ziar leen màggal wér Abdou Nguer convoqué nañ ko benn part dama woo ci Ziguinchor ne ma am Thier mu ne ma mais yéen kaaw Abdou Nguer lu tax du ngeen di wax ma ne ko père mu ne ma ko boo bëggee dëgg-dëgg man jomm naa Abdou Nguer di ko posté di wax ci moom benn bis toog maanaam mooy fi ma ko tegoon maanaam mooy gis nga nit képp koo xamante nii da ngaa nekk ni ku yara di ko di wax lu la saf di wax lu la neex toog leen di ko seetaan la preuve a nekk moom mooy wax ba toog un jour wax ba wax aw tojit jékki-jékki toog ba ci ak xam ne man mii wax naa lu mu dugal déggoo ma de kuy wax lu ñaaw wala ngay def lu ñaaw yaa ngi fi kon nel di wax wala ngay def jàmm doo ci mujj boo ko njëkkee tamit doo ci mujj nit ku baax da nga war a góorgóor sa gém gi nga góorgóor di ci wax lu rafet nit waroo nangu nekk sa nagu saraxu kenn di waxal nit lu ñaaw di ay xaste fu la gisee nga nekk ci débat télévision yi di wax lu ñaaw loolu képp koy def da nga ko war a arrêté yaa xam koo mën a doon yaa xam Pastef nga bokk yaa xam Benno Bokk Yaakaar nga bokk yaa xam Pape Djibril Fall nga bokk koo mën a nekk ñi ngay waxal lu ñaaw du ay nit leen comme yow am nday ak baay nga am nday am baay moom du wax lu ñaaw man doo nekk nagu saraxu kenn di waxal kenn lu ñaaw loolu mooy li dëgg léegi lii la ñun ñoom dañoo ne ci réseaux sociaux yi di demande projet bi li ñu war mooy
nañ concentré ci l'essentiel concentré ci li nga xam ne état bi moo ngi koy def ñu koy waree di ko fësal bu yàggee ni dañ xam ne ñii ci liggéey la nekk ñi nga xamante ne nii seen yéene nekkul lenn lu dul di cokkaas ak di wax ak yooyu noonu ñu bañ a perdre suñu temps ñoom képp kuy wax lu ñaaw wala mu wax lu salte jëru nga di ci mer wala nga ci jëru ko toogal seetaan ko waxkat lu ñaaw moom mooy wax a wax ba tëj boppam léegi nag léegi convoqué nañ ko suñu yoon newu ci li may ñaan pardon yéen ñëpp bu fi kenn nekkaat di def ay vidéo naan non di daan jàpp ko wala ñu bàyyi ko suñu yoon bu seen yoon nekk moom la ak justice bu ko justice téye bu ko justice bàyyee suñu yoon nekku ci nañ concentré wu ñun ci l'essentiel encore une fois mais réew moom désormais da ngeen Ousmane Sonko li wax yooyu dafay jeex saa mënuñu fay nekk di ay wax lu ñaaw dëkk wax lu ñaaw mun da nekk quel pays nous sommes wax lu ñaaw toog ci plateau waxal nit ñi ñaaw gor loolu mooy li fi nekk nañ ku ne yar sa bopp encore une fois na ku nekk yar sa bopp ñi ne ci opposition bi comme ñi ne ci pouvoir bi xale bu ndaw juddoo ko fett ko xot nen yor sa téléphone loo bëgg a wax nit ngay wax wala boo bëggee toog ci plateau loo bëgg a wax ngay wax koo xamante ne saltel gor su set wicc koo xamante ne ba muy tekk wala ba muy tedd boobu yow juddoo ko xale bu ndaw yor sa téléphone wala nga toog ci ay plateau nekk ci deru nit ñi yooyu dafa war a jeex ci réew mi loolu foog ñu jël ci ay matuwaay na ku nekk xoolal sa toogaay nit ñi yaru dal boo nekkee ci pouvoir bi nit ki bu feneen daf la attaqué tontu ko daf la attaqué nga yem ca daa wax teg fi waxal teg fi mu jeex ñu def ko dans le respect loolu mooy liy yoon sama waxi démb nag mooy sama waxi tey nañ ànd ak yarte ànd ak dal loolu mooy liy yoon bu bëggee réew mi avancé am réew kenn mënu koo yor ci ci ñàkk yar wala ñàkk teggin wala wax lu la saf nañ ci bàyyi xel bu kenn nekk nagu saraxu kenn leer na nañ ci bàyyi xel wasalaam. bàyyil kii mu wax so nan la 72 heures nag ay 72 heures pour El Malick Ndiaye tey li mu dagg sang bi dafa bari trop El Malick Ndiaye maa ngi sàkku ci bépp patriote mu 72 heures la ci 72 heures yi ñu jëm lépp lu mu la xamal ci lu ñaaw na ko wax waaw tëj gi la tëjoon kasoog maanaam biñ la génne takkal la bracelet beeg yooyu yëpp lu la waaye xamal rek na ko wax wóor na yàlla 72 heures sang bi nga jàpp tey di ko dagg ka daggaat rek ngir yàlla ak yonent bi El Malick Ndiaye bu sang bi ñëwatee foofu noonu bàyyi ko mu wax koo xam ne ni yow weer ba weer lay wax ngir yàlla yonent bi bu ñëwee bàyyi ko mu wax ak nu mu mën di demee lu waag ñëpp leen ci bokk yamale waay lenn xam naa ko de ensemble bi ma wàccee laa ko seetaan mais ku tedd ki mënoo seddoo it ensemble moom laay bi di nga fi delluwaat de ndax li nga bëgg a wax mënoo koo wax assemblée nationale jëlal lu sax bu demee chaque 2 mois nga def benn live expliquer gars yi lépp mu leer assemblée moom bu sa waay du la may moom bu temps bi nekk telet mu ne ni jeex na yow bu gars yi laajee 1 minute yow da ngaa war a am 10 minutes pour tontu loolu mooy yoon sinon li mu bëgg a leeral du ko leeral El Malick Ndiaye bul nu fon ko bàyyil ku tedd ki muy wax yokku leen temps bi changé leen lu waay ku tedd gi sinon nga delluwaat ci laaya bi de ñun ñu ngi Facebook am connexion bu doy di la xaar demal nga toog sa 16 ba ñu toogaat jënd crédit toog di la xaar ndax li nga bëgg a wax mënoo ko waxee assemblée jubanti bi moom métti ne de El Malick moom du maye dara 2 secondes sax du ko may ku tedd gi bu nee kil mu ne ko jeex na El Malick nag wuy ma fa nga toog moo la fa teg nag yow tamit des fois nga suruxal tuuti bàyyi mu jàll li nga bëgg a wax mënoo ko waxee assemblée moom wutal delluwaatal 16 ba connexion bi doy na ñoo ngi toog di la xaar yow tamit xam ñu terrain bu ñu mën ñi ngeen di sacrifier wujaaw yi ngeen di yónni ñuy dem di saaga ñoom seen cadre nañ ko régler rapidement mu des nag xanaa yéen opposants yi ponkal opposants yi nekk seen kër yor seen i milliards di joxe di fay ay loyer pour nit ñi saagal leen xanaa dañu génn ñeme léegi yow les attend parce que nag yéen a ngi woo ci terrain bu ñu xam ñun terrain bu ñu mën. C'est bon. Now, damay revenir sur la problème de la presse. La presse. Honorable, question là ci benn thématique mënoo xaabaabal ci thématique yu bëri donc restel ci justice bi sinon mën nga dem toog. La presse se sent persécutée aujourd'hui. Veuillez couper le micro s'il vous plaît. La presse se sent. Honorable, allez vous asseoir. Allez vous asseoir. God, how many of that? Oustaz daanaka lépp luy liberté d'expression daanaka presse am na ay télévision ak ay kii yoo xam ne bu ay manifestation ay nit di dee di am sax ay micro la ñuy teg wala ñuy animer musique xam ne amuñu sañ-sañu sax wax lii xew doo ko dégg seen ay bulletin d'information doo ko dégg fenn ka mënoon yóbbu réew mi foofu nag te amul dara lu dama war a wax lu bari jamono lii Macky Sall nekkee bu ci boole woon defar réew mi xëy na sax Sénégalais yi man parce que boo demee ji parce que dictateur dañ koy wax rek mais dafa am dictateur yu ñu nangu am yu ñu nanguwul li bon ci dictateur moom mooy
dictateur boo xam ni ci boppam rek la nekk wala di ko bëgg a xañ nit ñi jàmm boo demee ci déewu golf yi Ousmane Sonko wax na ko dafa nekk ay dictateur lañu ñooñu mais xoolal seen bu ñuy rey journaliste dëkk bi sax duñ ko yëg parce que tellement la ñu war a condition yi ñu war a parce que journaliste bu jug di wax rek am na ku ne sa ginnaaw forcément wala am na ku lay manipuler la majeure partie moo tax daanaka boo xoolee dëkk yooyu noonu yenn journaliste yi ñu ngi boo fa yenn yi ñu ngi wax fa def parce que xam nañ yow booy wax waxatoo pour réew mi da ngay wax parce que daa am ku bëgg a déstabiliser réew bi wala keneen koo xam ne am na yeneen combat yu mu bëgg a mëne di la manipuler fay la alal mais li nga xam ne moom mooy lii war diggante état bi ak nguur gi ak réew mi ñoom ñi ngi ci ginnaaw ab caaxaankat moo mën a jël réew mi terroriser Sénégalais yi ba kenn ñemeetu la wax waroon na yow mi nga xam ne nag yaa bëgg a defar réew mi war nga tolérer wala nga mën a accepter ay nit yoo xam ne tekkiwuñu dara di wax xëy suba ne ci plateau bi di fen ñi bëgg a mëne seen combat politique amuñu courage def ko ñu jël seen ay groupe de presse journalistes yu ñàkk jom mën naa ko wax amuñ benn dignité yéen am na ñoo xam ne man am na loo xam ne nit du ma ko nanguwuma ko wax keroog maa ngi koy wax mënuloo fay sa ba ngay fay say jàng di jàng sa jàng def sa formation nit di mëne combat politique am nga ñëw ni man nga ñëw engagé wu ni da nga ko koy mëne parce que salaire boobu day fay sa métier nga yor soo ko mën suñ la mënta permettre nga def ko correctement comme ni nga ko war a defee nga bàyyi dem wuti feneen parce que sa wërsëg yàllaa ko yor keneen yoru ko nit ñi nañu am dignité tuuti nit ñi nañu gis nga billahi il est temps ministre de la justice jël ay responsabilité gis nga réew soo ko bëggee defar dafa am yoo xam ne mënul ñàkk mënuñu engagé wu ci réforme réew mi changé ko Sénégal yëpp engagé wu ci benn direction ay nit yu jug ni dañuy perturber loolu nit yooyu noonu dañu war a gas ba mu xóot suul leen nit ñi avancé loolu mooy lii dëgg gis nga assumé dafa jot soxlaatul léegi di non parce que yéen fi doon kii daa ngeen ko gis nga dañ ko daan def waaye daf fi nekkee woon loo xam ni man nag nit ñi dañuy war a dañuy jaawale yenn saa yi gis nga combat mi mel bi Bougane jugee rek engagé wu di sol ay tëneem yooyu noonu Bougane sera à Bakel nit da nga koy def ci lu ko jar gis nga bu fekkoon Diomaye wala Ousmane Sonko dafa jug ñëw jël réew mi commencé sàcc alal réew mi teguñu benn projet bu leer ne fi di taf yëngal ne fi ci ay musiba ki scandale nit ñi di ko wax ñu jug engagé wu boobaa yenn combat yi soo ko defee dafay nekk combat yu légitime mais dafa am loo xam ni tolluwuñ fa en fait ñii ku leen xam yow mi leen bañ sax xam nga ni seen xëy ak seen gont yëpp ci lu mën a jëmale réew mi la kanam la ak lu mën a baaxal Sénégal baax pour ñëpp la effort yi ñuy def guddeeg bëccëg malgré situation bu catastrophique bi fekk réew mi yow nangoo nekk benn perturbateur yow affaire nit kooku noonu ñu mag il est temps ministre de la justice que jël ses responsabilités wax dëgg yàlla war ngaa mën a kon ni diriger ministère bi parce que nit ñi naw lañ la xam nañ la waaye dafa am loo xam ni du lu ñu war a accepter lu ñu war a nangu ci réew mu mel ni Sénégal ak fii mu toll engagement bi nga xam ne sénégalais yi la majeure partie sénégalais ñoo ko àndandoo ànd ko gouvernement bi pour transformer réew ay quelques personnes yoo xam ay imbéciles ay nit yoo xam tekkuñ dara ñu bàyyi lañ ci plateau yi ñuy troubler lu leen neex ñu wax il est temps loolu dafa war a arrêter. Directement. Moi je suis direct. Je suis très direct. man xaw ma dara man mënuma dara mais dama ne ci penc mi ñu defaraat toogaay yi. c'est important. ngeen dimbali ñu yéen ñi nekk ci presse bi ñuy aj niveau bi mu kawe. qu'on parle de l'agriculture, qu'on parle de l'agrobusiness, qu'on parle de la politique industrielle, qu'on parle de l'entrepreneuriat, qu'on parle de l'insertion des jeunes, qu'on parle de la formation, qu'on parle de l'employabilité, qu'on parle des enjeux du numérique, qu'on parle de l'intelligence artificielle aujourd'hui, qu'on parle de la transition même énergétique, qu'on parle de développement durable. Nous, maanaam ci waxtaan ku nekk war nga génne li nekk ci sa bopp nga def ko ci mais su fekkee ay xottu bopp ñoo toog pour wax ak waa réew mi mais lii lay jur. je suis désolé par rapport ak li nga xam ne. léeg-léeg chaque jour diw saaga na diw war a diw xas na diw lii man yooyu vraiment. grave ñu continuer ça pose problème. man damaa bëgg man maa la ko jaar léegi xam nga lu ma bëgg. di nga may yéen 10 minutes de. léegi xam nga lu ma bëgg. c'est la fin du temps. non y a pas mu laa la may 30 minutes parce que li ma la sàmm ci damaa bëgg nga ñëw woo ma benn jour yow. ok nga ne ma Cheikh Omar comme jàng développement durable dama laa dégg nga ne da nga demoon France jàng développement durable te dama bëggoon nga ñëw ñu waxtaan ci wàllu développement durable nga ne ma Cheikh Omar lan mooy développement durable nga ne ma Cheikh Omar lan mooy économie circulaire nga ne ma Cheikh Omar lan nga xam ci gestion de déchets ma ñëw waxtaan ci ak yow ma mayaat la beneen jour nga ñëw nga ne ma Cheikh Omar
comme yow administrateur collectivité territoriale moom nga jàng. dama bëgg nga ñëw waxtaan ak man ci wàllu développement communautaire. lan mooy gestion des collectivités territoriales. quelles sont les compétences des collectivités territoriales. xam nga li ma la nga ne ma quels sont les enjeux du développement nga laaj ma yooyu man dama ciy sawar avec beaucoup de générosité suba woo ma nga ne ma Cheikh Omar dégg naa jàng Allemagne def nga ay gestion des villes intelligentes smart city qu'on parle de développement. non on passe tout notre temps ci topp kaa quoi. waaye diw wax na diw lii woo nañ ku fi wax nañ la woo sa problème la.